mbokki Sénégal waaw mbokki bu jullit fekkee yi ne dal leen ak jàmm si jigéen Ika moom TV muraayu seen jigéen bi lu gën aj a ci dox si muraayu jigéen information moo xam si biir jigéen réew mi dañuy wax ne wala bitim réew yàlla ci moom moo ko actualité digal muraay gi politique moom et religion suñu borom seen ma wax bi ci alxuraan ne bàyyiwul wala dara yubdina seen bi zinatahunna ngir illa ma Sénégal zahara yëpp am ngërëm minha bu leen fàttee abonné te ngeen bës ma cloche de zahara minha notification nag bi Ika TV maanaam mooy sunu bu télé. feeñal dara ci wàccaayam ba mu des li war a feeñ loole nag mooy xar kanamam ak ñaari tenqum ñaari loxoom maanaam li tale fi ñu takk montar rek ba ci loxo yi li génn ci loxo yi tam loolu rek moo lañu wax ne la borom xam wax ne moo war a feeñ loolu it am nay tegtal yu bare bari soxna asma bintu abi bakrin moom mas naa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yor ay yére yoo xam ne xaw na woyof yonente bi alayhi salatu salaam wax ko ne ko jigéen bu xawee bu kàllafee wari sut a gis ci moom lu may lii ak lii te mooy xar kanam bi ak ñaari tenko yi kon loolu moom lislaam ma ko digle wala yadribna bi xumurihin ala juyubihin arab yi dañoo aadoo woon seen muuraay dañ koy takk bopp bi takk kawar gi ba pare la wàcce nag ñu wàcce ko jëm ci ginnaaw seen dënn nag yooyu di feeñ suñ borom nag digle ne wala yadribna bi xumurihin ala juyubihin maanaam lii wàcc nañ ko wàcce mu dugg ci mbub mi nga xam ne ba dënn bi ak doq gi dara du ci feeñ waaw loolu moo tax muur moom loolu lislaam da ko digle waaw moo tax soxna Aysa daa wax ne ku koy def na nga ko defee lu tal te bañ a yaraax bu ko defee nag kon loolu ci sha'air lislaam la bokk zalikum yu'azzim sha'air allahi fa innaha min taqwal qulub waaw léegi nag bu dee ci réewi tubaab bi moom dañ ko dafa am ñu koy aay gu metti te boo fa nekkee nag te di fa dund moom li baax mooy nga masla ak ñoom ci lépp loo xam ne du yàq sa diine te nga ànd ak sa pas-pas ak sa yéene ju rafet ndax yàlla yéene lay fay te itam anam gi ngay doxaleek ñoom masla bi ngay doxaleek ñoom ak jikko ju rafet ji ngay doxaleek ñoom mën a leen a wan taarub lislaam te suñ borom moo wax ne ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal maw'izati al xasana xikma maanaam ñoom ngir ñu mën a jaare ceew dugg ci lislaam dafa aje nga wan leen jikko yu rafet bañ di leen ŋàññi ak di wax ju ñaaw ci ñoom suñu borom aaye na sax ñu xas ñoom seeni yàlla ak la ñu gëm kon foofu li fi ne mooy moom lu yàlla digle la muuraay waaye nag ndigal yëpp nag ki nga xam ne xukmu taklif yi mooy li nga xam ndigal yi ki ko yàlla digal mooy koo xam ni kàllafe na mooy mësër na te am xel te amuk tànn al aaqilu al baaligu al aaqilu al muxtaar kooku la yàlla digal lim digle lépp mooy nga kàllafe te mooy mësër ba pare am xel ndax ku amutum xel li ñuy wax dof ak ñooñu ko yàlla tegu leen gàllu leen atte yi ak ndigal yi nga amuk tànn ba tey mooy ñu bañ la forcer benn ci sart yi bu dañee rek lislaam tegatu la suñ borom tegatu la gàllatu la loole waaw koo xam ni dañ koo forcer kooku yàlla tegu ko dara waaw bu ko defee nag kon dafay sës mooy seet la nga man rek mooy soo mënee musóoru bu fekkee nangu nañ ko nga musóoru dugg liggéey su fekkee nanguwuñ ko nag nga sol col gu yiw maanaam sa dënn nag sa yëpp bañ a feeñ boo mënee takk dara ci sa bopp mel takk kawar gi ba tey baax na buñ ko nangoon nag yaakaar naa nga waxtu wa ngay liggéey moom nga bàyyi loola nga bàyyi maanaam nga bañ koo def boo génne dal di gaaw tegaat sa muuraay waaw loolu yaakaar naa ndax lor lay dugg rek moom ndax bu fekkee ne boo bàyyee liggéey bi da ngay loru ndax doo am loo dunde wala boog da nga am lor ju gën a kawe loolu xam nga moom lor lañ ko yàpp te ci lislaam moom seetlu nañ ne lor moom dana tax ñu daganan la yu bare bari yoo xam ne na ko aay woon waaw boolem li xaraam sax léeg-léeg lor dana tax ñu mayat la ko lor dana tax ñu may la nga lekk sax medd ak deret ak yàpp mbaam xoox ak tuur ndox sax may nañ la nga lor dana tax nga naan ko ak yeneen waaw
nekk noonu itam alali jàmbur sax léeg-léeg yoon may la nga jëfandikoo ci ngir lor ak nar boo naree faatu waaw mboolem luñ xaram ba ci sàngara sax léeg-léeg nga gis ñu ne la am na ñaari xaale yoo xam ni mën nañ la nga jëfandikoo ko buñ la forcé wala nga fot te nar a faatu te boo moom rek moo fi sës nga jàllale ko mi ngoog kon daal ginnaaw noonu dafa yaakaar foofu rek laa yaakaar ne foofu lay war a dugg li am solo daal mooy jullit bu jigéen bi moom mu am yéene yi jëfandikoo mboolem attey lislaam yi te mu dëggu ci moom te lépp lum ci man mu di ko def ba kàttanam jeex lam ca mënul nag mu yéene ko ndax suñu borom laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha te yàlla yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra loolu daal mooy sama gis-gis ci lool nag gis-gis rek la noo ngi ñaan yàlla nag mu dëppoog la yàlla bëgg wallahu al alimu subhanahu wa taala